أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi ñëw bëgg a tafsir téere bii di Laxdariyu waaye nag ñoo ngi koy tafsiru al majalis maanaam firihin bi nga xamante ni moo noonu la ko waa daara di firee. bismillahi arrahmani arrahim mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee si tudd turu yàlla moom mi nga xam ne mooy allah arrahmani yàlla muy xewalal képp ku nekk si àddina bi, arrahimi yàlla muy yërëm képp ku ko sob si alaxira. mu ne alhamdu mbooleem xaaju sant lillahi aji sax la ñeel suñu borom rabbil alamin yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef sant gum mën a doon yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yi moom la ñeexel. wasalaatu yàlla na dolli xewal wasalaamu te yàlla na dolli mucc ala sayidina si suñu sang bi muhammad xaatamin nabiina ku da aji mottali yonentu yi wa imaamil mursalina te moom moo jiite yonentu yi. gannaaw loolu nag maa ngi sant yàlla suñu borom waaye nag maa ngi julli si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla suñu borom moo ko santaane inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. kon moo ngi noonu moo tax mu def salaatum te ànd ak loolu tamit day barkeel wax nit ki bu fekkee ne day commencé dara bëgg mu barke ala kulli xaalin rek day fexe rek ba commencé ko si julli si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. kon salaatu bi moo ngi noonu léegi nag day départ commencé wax li nga xamante ni moom mooy li nga xam ne moo war mu kalaf li tax nag mu wax ko mooy dafa aju si xam-xamu fiq. kon dañuy commencement rek di la wan lan mooy tax maanaam lan moo war ki nga xamante ni muskalaf la ak naka lay def ba nga xamante ni dana rafetal digganteem ak boromam. mu ne awaluma njëlbéen nag la nga xam ne njëkk si li nga xam ne yajibu dana mu war a xalal mukallafi si mukallaf mooy ku ñu togg jëf, mooy ku mësoor, mooy ku am fukki at ak juróom-ñett, mooy góor gu bu demee ba mën a génnee ba commencé génnee man yu dañu naan muskalaf la. jigéen bu demee ba commencé gis régal dañu naan muskalaf la. wala koo xam ne am na fukki at ak juróom-ñett kooku dañu naan muskalaf la. wala koo xam ne sax na karaw fu mu ko baaxuuta sax karaw yi naq, karaw yi poqutaan, karaw yi sikkiñ dañu naan kooku muskalaf la. mu ne lu njëkk si kooku tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ngëmam. lu njëkk si kooku mooy mu fexe ba ngëmam wér parce que nag lépp si ngëm lay dalee. nit ki bu gëmul yàlla duñu ko wax jullil, duñu ko wax waral, duñu ko wax leneen. kon da ngay wëral sa ngëm gi nag nan nga koy wëralee mooy da ngay fexe ba jàng tawhid, ndax tawhid moom mooy tax sa ngëm wër nga xam yàlla xam ko bu baax na xam ay sifaatam, xam ay meloom, lan lañ war a gëm si yàlla ak lan la moo dàqoo si melokaan suñu borom. kooku tawhid moo koy jàngale. am na saayir boo xoo ne awaluma tabda'u bi tawhidi isbihi taxruj min at-taqli. nee na doomu aadama bu juddoo day nekk di taqale, maanaam da ngay gis nit ñi di julli ngay julli, ñuy xoor ngay xoor, waaye xamoo lan moo tax loolu lu la si mën a génne mooy nga jàng tawhid xam ne borom bi dañ ko war a jaamu waaye ni lañ ko war a jaamu. mu ne lu njëkk si muskalaf tasxiixu imaan yi mooy mu wéral ngëmam. summa maarifatuma topp moo xam li nga xam ne yuslihu dana mu xéwénee bii si ngëm gi. bu ko defee nag mu fexe ba xam lan mooy tax ngëm gi xéwén, ngëm gi bu wéree ana lan moo koy sàmm ba ngëm gi du yàqu. loolu tamit day fexe xam ko, ndax bu fekkee ne am nga alal da ngaa war a fexe xam nan laa koy toppatooy ba du yàqu. waaye boo amee alal te xamoon nañ koy toppatooy day yàqu, bu yàqoo day sànku benn yoon. kon boo amee imaan tamit da ngaa war a fexe xam lan moo tax imaam gi di gën a dolleeku, ndax imaan day dolleeku day wàññeeku. kon lan moo koy wéral loolu tamit mooy da nga koy fexe xam. kon da ngay jàng tawhid bu ko defee nga jàng fiq, ndax fiq moom moo lay dimbale nga mën a yéwénal sa imaan. summa maarifatuma topp moo xam ne nga xam ne yuslihu dana ma xéwénee bii si moom farada aynihi faratay jëmmam ka ahkaami salaati ni ki xattee julli wa taharati ak xattee laab wa ziyaami ak xattee koor. bu ko defee nag li nga xamante ni faradu ayni la jëmm ju nekk moo ko mën a defal boppam mu fexe ba xam ko. li nga xamante ni attee julli la mu fexe ba xam ko, li nga xam ne attee laab la mu fexe ba xam ko. ndax nag julli moom mooy boppu diina si doomu aadama bu nekk, ndax julli mooy bopp doomu aadama, mooy bopp diina si doomu aadama bu tànkam dagg da nga koy gis, ku loxoom dagg da nga koy gis, da ngay gis koo xamante ni amul bët amul nanga, waaye ku boppam dagg muy dund amul. kon julli moom mooy loo xamante ni ku ko manqué la rek dañ naan sa diina matagut. kon tamit da ngaa war a xam ahkaam yi bu baax
xam farata yi xam sunna yi xam makru yi xam fadaay li ba mu yegg bu ko defee tamit nga fexe xam laab lan mooy yàq njàpp lan mooy faratay njàpp lan la ñuy sangoo ba mu jeex rek bu ko paree nga door a xam nan la ñuy wooree woor fan la commencé lan lañ topp ci koor lan mooy sunna ba mu jeex rek mu ne wajib dana mu war a alayhi si mu kalaf ayu xaafisa ba mu wattu ala hududillahi si doy dal ak suñu borom si doytal ak suñu borom muskalaf bu nekk war naa fexe ba di yem fi ko boromam ma yem loo tabaraka wa taala waaye nag borom bi am lu mu tere mu fa yegg loolu muskalaf war na koy wattandiku wa yaqifa mu taxaw xenda amrihi fa ndigalem ba tey tamit lu borom bi digle na nañu ko def mu fexe ba taxaw si maanaam di ko matal kem ni nga xamante ni noonu la jaam war a matalee digganteem ak boromam wa nahi ak i tereem ba tey tamit luy borom bi di tere mu fexe ba duñ ko fa gis doomu aadama bu nekk dañu ko bind pour jaamu gi nag lu koy rafetal mooy mu nekk si li neex boromam lu naqadi boromam mu fexe ba di ko daw tuubu nu muy tuub ilallahi jëm suñu borom subhanahu tudd na ak sellam qabla ay yasqata njëkk muy sànji alay si moom bu fekkee nag daf na bàkkaat nga xamante ni du bëriwul lu muy ñàkk si doomu aadama nay gaaw tuub ndax tuubu ilallahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun kon daa war di gaaw a tuub ndax suñu borom jéggal la waaye nag daf bàkkaat ba pare nuur si di ko defaat loolu mën na watandiku bu baax a baax kon loolu mooy commencement bi insha allahu taala awaluma njël benn la nga xam ne yejib dana ma war a xalal mukallaf si mukallaf tasxihu imaanihi mooy mu wéral ngëmam suma maarifatuma topp mu xam li nga xam ne yusliu dana ma xewene bii si moom farada aynihi faratay jëmmam ka ahkaami salaat ni ki xatte julli wa taharat ak xatte lab wa siyaam ak xatte koor